salaamaaleykum yéen a ngi ak Sala bu seen émission feemu fii ak feneen gis ngeen ko tey nag ceebu yàpp lañ leen indil ceebu yàpp xar gis ngeen ko suñu ingrédients yépp a ngi noonu suñu ndawal a ngi noonu am nañ suñu merguez dañ ko cay sànni loolu suñu élément rosi la soble poivron vert kaani xeeñ ak yéet am suñu macédoine suñu décoration am suñu soble ne ak 3 poivrons pour suñu sauce am suñuy nen am suñu nokkos suñu sauce soja ak yeneen yi nga xam yeggseeguñu li ñuy def mooy jàll ndànk ci suñu ndawal commencé ko roof fu ñu am trou rek daal di koy roof buñ ko roofee ba mu daj ñu daal di jël tuuti ci nokkos bi diw ko ba mu daj kàpp suñ ko diwee ba pare daal di koy xorom suñ ko xoromee dañ koy teg de côté rek daal di jàll ndànk si suñu cin daal di def suñu dawlin bu ñu defee dawlin bi dañ koy daal di tëj bàyyi ko mu tàng fekk teg nañu suñu ndox fee ñu sotti ci suñu macédoine pour baxal ko dañ koy daal di xorom buñ ko xoromee ba pare daal di ciy def suñu ñetti nen yi nga xamante ni bi dañ ko raxas ba mu set comme ça mu doon benn baxal benn yoon ñu daal di ci laal tuuti vinaigre blanc bi ak xorom bi day aider nen bi comme ça su amoon fissure sax nen bi du xelli mais aussi man su may baxal macédoine damay am habitude bu ma ko xoromee ba pare laal ci tuuti vinaigre blanc donc du coup mu ngi noonu ñu daal di jël suñu ndawal nag daal di rosi bu ñu rosee bàyyi ko mu daal di doore tuuti ñu commencé def suñu yéet suñu poivron vert ak suñu soble suñu kaani xeeñ laal ci ñaari kuddu soja def ci nokkos gis nga ko commencé nag di koy compoter di ut suñu couleur doore bi nga xamante ni bi moom la ñuy bëgg patience nag moo ñu koy may ñu daal di ciy def suñu curcuma laal benn kuddu curry tamit man moom sama ceebu yàpp léeg-léeg dama ciy def curry ak curcuma gis nga ko nag nii lañ koy continuer di ko dooreel di compoter di dooreel def ci suñu laurier dina ci am solo di ko compoter di ko yëngal di ko bàyyi xel parce que bëgg nañ mu doore mais bëgguñu mu xëm parce que bu xamee rek ceebu yàpp bi dafay wex donc du coup man moom su ma xasee ba rosi moom dama koy taxaw di koy xool léeg-léeg ma def ci tuuti ndox gis nga ko sucre yi ci suuf daal di jóg voilà comme ça du xëm ci suuf te dinañ am doore bu rafet bi nga xamante ni bi moom la ñuy bëgg noonu lañ koy taxawoo rek gis nga ko di ko yëngal di ko bàyyi muy compoter rosi ceebu yàpp moom patience la laaj moom doo yàkkam ci foog da nga koy taxaw gis nga ko nii suñu gisee ni dog na nag suñu doore bi ñu bëgg lañu am ñu daal di ñuluk man ndox bu tàng laay faral di ñulugee comme ni ma koy tàmmee di expliquer pour choc des températures mu bañ a dëgëral ndawal bi ma daal di sànni sama ay merguez daal di teg ndànk samay kaani xeeñ daal di defaat sama nokkos ci biir daal di xorom bu ma xoromee ba daal di koy tëj nag bàyyi ko nag moom mijote teg naa ko ci gaz bi ci ginnaaw ndànk wàññi ko li may def mooy ñëw teg beneen marmite bi togg sama sauce soble bi laay njëkk a def ci dëwlin bi bu ma ko defee daal di ciy laal soja xorom ko daal di koy bàyyi nag mu compoter gis nga ko su soble bi xawee compoter ba ñëw ma def sama nokkos yëngal bàyyi ko mu dugganteeg soble bi ma jël ci sama ñulug tuuti rek daal di ko ciy sànni gis nga ko moom tam mu daal di ñëw rek jox ko gu ceeb bi ainsi de suite ñu daal di koy bàyyi ba mu suñu soble compoté ba ñor ñu sànni ci ndànk suñu poivron ñu ko bëgguñu poivron bi ñor ba lax donc gis nga instant bi lañ ko ci def bàyyi ko mu ñor tuuti rek ñu def suñu olive vert olive noire oignon blanc cornichon gis nga ko nag daal di koy bàyyi nag suñu sauce ñor ñu daal di ciy def moutarde dernière minute def ci vinaigre daal di yëngal nga moutarde duñ ko togg trop parce que day daral sauce bi teggi nañ ko ndànk teg de côté suñu yàpp làmb nañ ko ñor na xomm ñu daal di seppi ñam suñu xorom vérifier lépp normal ñu daal di jël suñu ceeb tey nañ ko de côté tamit daal di koy ñëw sóor ndànk ci suñu cin gis nga ko noonu jël ceeb bi sóor lépp daal di ciy def benn xaaju kaani xeeñ da koy joxaale bu neex tamit boo ko sóoraalee moom da ngay dindi doom yi nag comme ça du saf day bàyyi guwam rek gis nga ko noonu suñu ceeb muus ñu daal di ñëw def suñu premier jekki gis nga ko noonu suñu defee suñu premier jekki gis ni ceeb bi des na ñoragul
ñuy def rek mooy tëjaat ko ndànk daal di demaat ñëw placer benn récipient ci biir ceeb bi def ci aluminium def ci xal sotti ci dëwlin dañuy fumer suñu ceeb bu neex a neex la koy jox. Gis ngeen ko suñu ceebu yàpp ngi nii pare na. Samay macédoine laa jël rek mariner ko def ci vinaigre ak yooyu noonu mariner ko ba mu saf daal di def jiital teg sama ndawal teg samay merguez xam nga def sama sauce daal di jël sama macédoine sotti ci kaw def sama quelques décorations pour mu rafet. Lii daal lañ leen indiloon tey j'espère que recette ceebu yàpp bi ñu leen indil neex na leen. En tout cas bu leen ko hésiter à reprendre, c'est très bon. En tout cas sama façon wu togg ceebu yàpp laa leen présenté tey. J'espère que recette bi ñu leen indi neex na leen. Bu leen fàtte aimer, bu leen fàtte commenter, boo leen amee ay questions ñu ngi leen di xaar ci commentaire yi. Merci d'avoir suivi, à la prochaine et bye bye.